nag fi ñu nekk mooy tefesu Soumbédioune tey nag dañ fi ñëw pour lancer sunu programme de nettoiement bi nga xamante ne dañ ko fas yéene am le 28 janvier 2023 fii ci tefes bi ginnaaw loolu nag dañu ànd ak benn comité bu ñuy woowee CLPA ak l'association Jàppal Ma Jàpp ak les 4 communes ku nekk andi sa représentant ndax liggéey bi nga xamante ne la ñu namm liggéey le 28 janvier liggéey boo xamante ne solution durable lañ ci bëgg ndax yàgg nañu di liggéey ci tefes bi di ko nettoyer chaque moment mais dañuy gis ne day gën a yokk donc ci liggéey bi la ñuy woo autorité yëpp yi nga xamante ne ñoo ŋànk environnement ñu ñëw jàppale ñu ci liggéey bi nga xamante ne bëgg nañ ko def fii ci tefesu Soumbédioune ñu ngi ciy woo nag le président de la République pour mu mën a annoncer njabootam yi ne ko doomu Soumbédioune ak biir gox bi ak biir dëkk bi ak li ko wër ci ñeenti commune yëpp soxla nañu appui wam soxla nañu mu woo ay njabootam pour que liggéey bi nga xamante ne moom la ñu namm def le 28 ñu def ko ci jàmm ak salaam ak une solution durable. donc représenter aussi plateau bi yëpp comme ni ko suñu consoeur Yacine waxee noonu la demee donc ñu ngi ciy woo membre yëpp bàyyiwuñu kenn di ci jiital nag le président de la République parce que bee bi suñu bee la ñun ñëpp le concerné muy plateau Médina Fann ak Gueule Tapée Fass Colobane donc ñu ngi ci woo acteurs yi tamit parce que bee bi nu mu mel nii ñaaw na donc ñu ngi ciy woo ñëpp parce que bee bi boo xoolee bee culturel la te bee historique la ku ci nekk di nga fi ñëw te yaakaar naa ni Dakar mooy la capitale de l'Afrique parce que Dakar c'est l'entrée de l'Afrique tey jii boo xoolee historiquement ku nekk di nga ñëw fii te ñu nit bëgg nañu nit ñi woowee di ñu ko dakkantal di le pays de la Teranga bëgg nañu booy ñëw suñu kër nga fekk franchement nga am loo yóbbu ci gis-gis ci jëfin ak ci waxin franchement ñu ci woo ñëpp di ci woo autorité yëpp bàyyiwuñ ci kenn surtout nag les vrais membres ñi nga xamante ne ñoo seq bee bi muy Fann Colobane Gueule Tapée Fass ak Médina ak Plateau bàyyiwuñ ci kenn. man la Déthié Diallo di président association Jàppal Ma Jàpp bu Soumbédioune waaw ñun nag ngeen waaj bis bu rëy le 28 ban appel ngay lancer rek. waaw ñu ngi si woo képp kooku askanu doomu Soumbédioune rek ñu ngi lay woo si bis bi ndaxte nekk na bis boo xamante ne nii dañu jóg taxaw pour liggéey Soumbédioune dara ñoruñu si loolu rek Soumbédioune am xar kanam bu bees tey jii ku xool Soumbédioune nu mu mel nii xam nga ne Soumbédioune démb ak Soumbédioune tey wuute na tey nag ndaw yi dañu jóg pour booloo liggéey tefes bi liggéey boo xamante daal incha allah buñ fi jógee ñëpp daal dinañu siy bàyyi xel bu baax di si woo nag ndaw Soumbédioune yëpp di si woo képp kuy mareyeur di si woo bépp waskat bi fi nekk mu nekk journée boo xam ne ñaan nañ ko nii amul benn gaal boo xamante ni ñaan nañ la nga tëmb na ñëpp ñëw ñu booloo liggéey di si woo association yi fi nekk yëpp di si mel ni UNAPAS dal xëpp jàmmalaay si kanam di si woo waa village Soumbédioune bàyyiwuñu kenn. li ñu gën a metti mooy mooy le canal bi li muy déverser fii ñëpp xam nañ ñu jugewul ci géej gi donc ça vient de l'extérieur tey jii nag nettoiement bi boo xoolee daan nañ ko def 2 fois dans l'année voire 3 léegi bëgg nañu pour mu nekk benn nettoiement définitif ñu toftal ko benn suivi boo xamante ne muy le secteur de l'environnement la ville de Dakar ainsi que les mairies ñu jàpp ci ñu am ci benn suivi bu dëgër boo xamante ne duy laaj chaque fois ñu ñëw di nettoyer benn bi bien vrai que nettoyer c'est bien mais ne pas salir est meilleur. jëfal mool yi parce que yombalal nañu liggéey bi fekk si nañ leen ñoom xam nañ ni li ñuy defar nii pour ñoom la ñoom it xam nañ ni li ñu tax a jóg mooy pour ñun la parce que ñun ñooy ñëw di wursi tey bu ñu amul accès ci bee bi donc seen li ñuy liggéey duñ ci mën a jot raison pour laquelle ñun ak ñoom ak acteurs yi yëngu ci kii bi yëpp ci bee bi yëpp ñëpp taxaw nañ ci temm surtout nag boo déggee ñu ne la jàppal ma jàpp loolu ça veut tout dire